lu aju ci Buxaari moom dafa mel ni la nga ca tontu dafa xaw a doy mooy ni nooni lislaam nooni sunna dañu jël Buxaari def ko muy cible bu ku jóg di ci wax lu ne it ñu koy yekk Buxaari ndax bu fekkee ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dañu ko dajale ci ay téere yu bare bari waaye it téere yooya dafa bokk ci yi ca gën a wér saxiixul Buxaari ahlu sunna yépp ànd ca ci ni bokk na ca téere yi gën a wér bu fekkee ni am na wuute ca loola wuute ga diggante ñetti téere la mooy Muwatta Imaam Malik ak saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim am na ci boroom xam-xam yi surtout yenn ci malikiya yi ak ñeneen ci ay boroom xam-xam minal muhaqiqiin ñooñu moom dañ ne Muwatta moo gën a wér doonte ñu néew lañu am na it ci maxaariba yi bu yàgg ku mel ni Abu Ali al-Ghassaani ku mel ni Ibnu Hazm ak ñu mel noonu ñoom moom nee nañu saxiixu Muslim moo gën a wér waaye la ci ëpp Buxaari la ñu wax ni moo gën a wér almuhim gën a wér gi kon génnul ñetti téere yi di Buxaari ak Muwatta ak Muslim bu fekkee ni yàlla subhanahu wa taala dafa yónni yonent bi jox ko alquran la ci ëpp mu tënkal ko leeralu ko lu aju ci julli da ko digal waaye tënkal ko ndigal la loo xam ni mujmal leeralul détails yi yonent bi la taklif pour mu leeral ko ca ba mu koy wax ne ko wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim julli kon ay waxtoom ak nañu koy defe ci ay rakaam ci hayaat yi ca yañu cay jàng loola lenn ñëwul ci alquran yonent bi moo ko leeral ci sunnaam lu aju it ci azaka ak xaj ak yeneen yoo xam ni mënee su koo lim lépp rek alquran da koo tënk yonent bi la jox ndigal pour mu firi ko yonent bi nag loola wala noona mu firee alquran ci xadis yàlla ne boroom xam-xam yi toxal ko saxaaba yi toxale ko ci moom jox ko seeni ndongaak seeni doom ak ñañu jamonoon teel ñooñu toxal ko ca génération ba topp ci ñoom te génération booba topp ci ñoom imam Malik ñoom ca ñoom lañu bokk imam Malik ci ñoom lañ bokk ñoom imam Malik ñooñu it toxal ko ñu ñëw ci seen ginnaaw ñooñu it toxal ko ñoom Buxaari yi jot ci xaddan tariyan mu tooy xepp bes taq dara raxu ci ñu segg la nga xam ni mooy majaamiu abwaabil alxadis tënk ko génne ko ci seen téere yooya alquran nag bu fekkee ni dañ ne dañ koy bëgg a jëfe te àndul ak xadis yonent bi loola mooy génn ci lislaam ndax nan la ñuy jullee nan la ñuy woore te it nag ñi tànn ci Buxaari ñi tànn Buxaari bu dee ay chia lañu duñ ma jaaxal ndax ñoom sunna yonent bi nga xam ni moom la ahlu sunna solo ci moom dañ koy tafniid dañ koo fenloo lépp rek jumlatan wa tafsila lu dut loo xam ni dafa dëppoog lañu gëm ñoom bu dut loola lépp rek dañ koo fenloo ne wérut sos la du dëgg loola moom du ma bett ci bu wax lu mel nii ci Buxaari ak ci Muslim ak ci téere xadis yépp
te it nag boo xoolee lay wane ni seen yéene ca mbir ma sellul setul rafetul mooy ni Abu Hurayra mooma ñuy jam da ngay fekk ay riwaayaatam yu bari ci seeni téere ci loo xam ni da leen di arrangé ñoom ñu nangu ko kon mbir mi du Abu Hurayra du Buxaari du Muslim waaye mbir mi mooy ni lii ñu wax kat lii ñu nettali arrangé nañu wala arrangé wuñu ñooña chia yi lañu waaye ma di déggee nit koo xam ni dafay askanu ci tasawuf yaa xam murit la wala tiijaan la wala xaadir la wala mu bokk ci pàcc biñ naan ñaseen ci tiijaan yi di naqd Buxaari yi loola daf may jaaxal la may jaaxale mooy ndax tanaaqud bu rëy daf ca nekk ndax man xamuma nan nga mën a gëme nekk taalibe cheikh ba pare di naqd Buxaari yi te boo demee ci téere Cheikh Ahmad Tijaan yi ba ca gën a siiw di Jawaahirul Maani da nga fa fekk ay riwaayaat yu bari ci Buxaari yi da nga fa fekk mu toxale lu bari ci Buxaari yi boo demee ci Rimaax bu Cheikh Umarul Fuuti yi da nga fa fekk mu toxale ci Buxaari yi lu baree bari boo demee ci téere Sukayri da nga ca fekk mu toxale lu bari ci Buxaari yi kon nan nga mën a doone tiijaan yi ba pare di naqd Buxaari yi kon naqd ga nga naqd Buxaari yi ci ni téeréem ba wérul amut sikki sàkk ni naqd googu dafay rogalaat jëm ci Ahmad Tidiane dem ci Cheikh Ali Sukayri dem ci Baye Niass ci boppam dem ci Cheikh Sidi El Hadji Malick dem ci kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk ak tariqa Tijaani Cheikh Omar Fouti yoog ñoom ñooña ndax ñoom seeni téere demal ci Rimaax riwaayaati Buxaari ñu nga fa doon lu takku demal ci téere Cheikh El Hadji Malick da nga ko fa fekk mu doon lu takku demal ci téere Cheikh Ahmad Tijaani da nga ko fa fekk demal ci téere Sukayri da nga ko fa fekk kon Buxaari wérut loola mooy ni sukkandikuwaayu Cheikh Ahmad Tijaani wérut loola mooy ni sukkandikuwaayu Baye Niass wérut loola mooy ni sukkandikuwaayu Cheikh El Hadji Malick wérut loola mooy ni sukkandikuwaayu Cheikh Omarul Fouti yu wérut loola mooy ni sukkandikuwaayu Cheikh Ahmad Bamba wérut kon naqd Buxaari mu soob laak mu ñàkk laa soob naqd ñooñee la loola amul sax si ci sàkk ndax ñooña ca ñii la ñu doon sukkandikoo ca lañ ci Buxaari lañ daan sukkandikoo ak ñoom ñooña ci Malik ci Abu Hanifa wala ci Muslim ci Abu Daawuda ci Nasaay ci Ibnu Maaja ñooña seeni téere yépp riwaaya yi ñooña ñoo ca fees dell te seeni riwaayaat doonut riwaayaat intiqaiya seppi wuñu ca la leen soob bàyyi ca la leen soob dañoo jël la ca nekk yëpp dëgg la taxaarut bu amee tarjix moo cay topp yenn saa yi comme ay malikiya lañu ci masail fiqhiya yi ñu ciy lëngal la nga xam ni mooy li siiw li Ibnul Qasim siiwal ci mazhab bi ci lu mel ni satlu ci lu mel ni ñàkk a jàng basmala ci julli surtout nag li xayri tijaniyin lu mel ni ñàkk a def duaawul istiftaax ci julli lu mel ni yëkkati loxo inda rukuuci wa inda rafi minhu yooyu yëpp defuñu ko ndax ay malikiya lañu kon lu ñu wuuteeg Buxaari wuute wuñoog moom ci masail yu mel noonu ci asaasu ni hadis ba dafa wérut waaye ci asaasu ni dafa am leneen lu gën a lëng loolu te mooy la Malik lëngal te Malik moo jiitu Buxaari kon doonub tijaan wala doonub murit wala doonub xaadir wala bokk ci ñeseen yi di naqd Buxaari loola naqd sa sëriñ la naqd sëriñ Tuuba la naqd Cheikh El Hadji Malick la critique Cheikh Ahmad Tijaani la critique Cheikh Omarul Fuuti la dama yaakaar ni ñi defe noonu ay dof lañu ndax amuñu manhajiya ci xam-xam dañu dégg fëxuk hadis ak mustalah ak tasix ak tadif ñu fex daw ca te amuñu ci saabiqa xamuñu ci dara xawaay bi du ay fowukaay boroom xam-xam yu màgg yu ñoŋ yu ragal yàlla ñoo tax ay doon xawaayid yi nga xam ni ci xasaba la ñu dégge woon ca ña leen jiitu ñooña yi dégg ci ña leen jiitu ñooña yi topp ci xawaayid yi nga xam ni dale ko ci saxaaba yi noona lañ daan doxe ci seeni mbir ci buñ daan càmbar xadis mbir ma nag di gën a yaatu
ndax jamono ju nekk ay fokat ay caaxaankat yu mel nii am tey dañ daan am ci jamono yu ne gannaaw saxaaba yi ñooña daan am nag ca jamono yooya boroom xam-xam yi wuutal leen ay jumtuwaaye ki ay tontu ak nañu daan segge la wér ak la wérut ak nañu daan segge seeni wax yooyu ak nañ leen daan naqde loolu moo waral xawaayid yi ñu dajale ko càmbar ko segg ko ba taqrir ko mu doon luy wéy ba tey ñu toll ci tey ba ñuy mën a sukkandiku ci xawaayid yooya di mën a ràññee pas di mën a wéral di wéral ak ñàkk wéral waaye lañu ci sañ mooy ràññee xàmmee yoon wa ñu jaaroon ba mën a wéral ak mën a daayifal amaa nag jël jumtuwaay yooya ñoom ñu gën laa xam xawaay di téeméeri junni yoon gën laa xam tatbiqaatu xawaayid yooya téeméeri junni yoon gën laa xam qaayida bu nekk ca lañ koy tanzil ca lañ koy wàccee ak ca la nga xam ni danañ ko istisna ca foofa ñu ko wàcce gën la ko xam ndax ñoo dund xawaayid yi ñoo tëgg xawaayid yi ñoo càmbar xawaayid yi segg ko tënk ko wàccee ko ca fa mu war a wàcc yow nga doon tey xamuloo tus xamuloo dara jànguloo lu dut yër ñaari téere ak ñetti téere for téere boo xam ni mu ngi naqd Buxaari wala naqd Muslim nga topp ci téere boobu di mbel jàpp ni yow yaa créé lii yaa génnee lii yaa feeñal lii loolu ay caaxaan la dañuy fontu naqd Buxaari ma ne naqd Cheikh Ahmad Tijani la naqd Buxaari naqd Cheikh Abdul Qadir Jaylaani la naqd Buxaari naqd Cheikh Omarul Fuutiyu la naqd Buxaari naqd Cheikh Alhaaji Malik la naqd Cheikh Ahmad Bamba la naqd Cheikh Abdullahi Ñas la naqd Cheikh Ibrahima Ñas la loola mooy li nga xam ni mooy li wér ay fokat lañu ay caaxaan lañu ay caaxaankat lañu ay xamuñu dara jànguñu jafe jàng luxa jàng ay benn baat ak ñaari baat am loo mën a dégg ci luxa loolu warta yegg ci nga mën a yegg ci Buxaari dafa mel ni la ñuy wax seetlu wuñu ko mel ni la ñuy def seetlu wuñu ko nañu ragal yàlla te bàyyi jullit ñeeg diine ji nga xam ni ak jëf yi nga xam ni dañ ko donne jële ko ci saxaaba yi muy rogalaat ba yegg si tey ci buntu yi ñu jaare nii buntu yu mel nii la ñey naqd tasawuf ci buntu yu mel nii la ñuy jaar ba naqd tasawuf bu fekkee ne xadis yi dañ ko jël def ko fawukaay mag ña pare woon ca bu yàgg istislaam nangu la nga xam ni moom la leen seeni mag jox nangu la nga xam ni moom la leen seeni mag jàngal nangu la nga xam ni moom la ñu donne ci seeni mag donne ko ñoom it ci seeni mag donne ko ci seeni mag ba mu yegg ci saxaaba yi ñu nangu ko ala wajhil istislaam yow nga ñëw tey bëgg ne da ngay muraajaa waat loolu yëpp fooy jaar ba muraajaa ko fan ngay jaar ba muraajaa ko lan nga mën a xam ndax da nga mën a jéggi mag ñooñu ngir mën a dem feneen wuti fa loo xam ni ay imma ay chia ki rafida ñoo ko sos wala ay mustashriquun ñoo ko sos wala loo xam ne ay yéefar ñoo ko sos lépp rek ngir mën ci gàllankoor doxinu lislaam nañu ragal yàlla ci Buxaari nañu ragal yàlla ci xadiis yi yonent bi nañu ragal yàlla ci saxaaba yi te xam ni duñu moroomu kenn tus xamuñu ko ka nga jàpp ni moo gën a xam ci àdduna tey sharia xeebu na sax ngir mën a doon taalibay imaamu Malik ci jamono xeebu na ngir mën a xam ngir mën a doon taalibay Shafii ca jamonoom xeebu na ngir mën a doon taalibay Hanbali ak taalibay Abu Hanifa ci jamonoom ka gën a xam tey ci àdduna xeebu nañu lool ci kanamu ñooñu ka gën a man xadis ci àdduna xeebu na lool ci mën a doon taalibay Buxaari wala Muslim wala Abu Daawud wala Nasaay wala Ibnu Maaja wala ñoom ñooña yow nga xam jànguloo xamuloo dara ci xadis musuloo tëral lu benn téere xadis musuloo tëral lu benn téere mustalahul xadis lu dul di ko jàng di ko jàngal sa bopp yërub téere mustalah jël xawaay di ko fowe di ko tatbix nañ ko déggee loolu ay caaxaan la nañu ragal yàlla ci xam-xamul islaam yi nañu ragal yàlla ci xam-xamu xadis nañu ragal yàlla ci li ñu fi mag ña bàyyil te bu ma nee mag ña ca saxaaba yi laa ko tàmbale ba tey jii ba suñu mag yu mujj yi nañu bàyyi caaxaan yi ab xadis boo xam ni dafa àndul ak sa madhab yaa xam madhabu fiq la wala madhabu aqida la wala mazhabu tasawuf la xadis bu wuuteeg loola
mais daifalal xadis boobu bu fekkee ne am nga capacité daifal te amuloo ko sax nag yaay kan bay daifal ko wéral boo ci àndul ñàkk ca ànd ndax am na muaarid boobu qad yakunu raajihan la day mën na doon mooy raajih mais jëfe ko te bàyyi xadis ya ca des waaye gis ni Buxaari tudd na ñaari xadis ak ñett ak fukk ak téeméeri xadis téere boo xam ni la ca nekk bil mukarrar jege na juróom-ñeenti junni xadis nga gis sa fukki xadis yu la arrangé wul ci sa doxin ci fiq wala ci pas-pas wala ci tasawuf wala ci tawxid wala ci lu mu mën a doon tax nga ne Buxaari dara baaxu ci loolu kenn xamut lan lay niroon kenn xamut lan lay niroon zahira bii xew tey rogalaat ba yegg Sénégal ci fontoo xadis yi ci fontoo borom xam-xam yi yal nañu yàlla musal ci zahira boobu musal ñu ci ña nga xam ni ñoo gàddu zahira boobu ñu jàngul dara arab yu leer sax mënuñu ko wax mënuñu ko bind ñooñu ñooy mbel-mbeli ci masayla yu mel noonu boo xoolee ci misaal ñi nga xam ni ñooy ñii daifal xadis yooyu xamuñu dara jànguñu ko dañuy dégg rek ràññeewuñu te wallahi alladi la ilaha illa huwa képp koy gis muy taani ci Buxaari imma mu doonu chii sirf wala mu toxale ci téere chia yi te xàmmewul diggante daggitu puub bu nekk ci àll ba xeer xàmmewu ci dara lu mu for jël ku ràññeewut xamut dara yem ci téere chia yi sukkandikoo ci di tànn ci Buxaari di tànn ci musallamaat yi la daa ahli sunnati kaffatan wala koo xam ne dafa yem ci téere ab mustashriq ñoom Goldziher ak ñoom jib sukkandiku ci téere yooyu di tànn ci Buxaari yoog Muslim ak hadis yonent bi te xamut dara wala nga koo xam ni dafa toxale ci ñu toxale ci ñoom ñaar mel ni ñuy toxale ci Mahmoud Abu Raya xamuñu dara maag ñoom ñoo yem képp nañu ragal yàlla te bàyyi Buxaari nañu ragal yàlla te bàyyi xadiis yonent bi ci ñoom lañu jaare ba ñëpp yëpp ndax boo yebee Buxaari yàlla dana xirtal ci yow ku lay yeb di dugg ci say caaya di dugg ci sa caayay bàyyi boo yebee Buxaari yàlla xirtal ci yow ñuy mel ak yow noona da nga jàngal nit mu fontoo la ba fontoo say wayjur da nga yar nit mu weddi la ndax kamaata diinu tuddaan nañu ragal yàlla te bàyyi jullit ñi ñu dund seen pas-pas ya nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci ñoom Buxaari ak ñoom seen dañu bàyyi jullit ñi masala yii amut benn solo nekk ji di ci ŋatti suba ak ngoon amut njariñ nañu delloo sunu xel te xam ni diine ji nañ ko jote ci sunu mag ñii ñoom ñooñu nga xam ne dañ daan sukkandiku ci ñoom Buxaari noonu la loola mooy la ca wér defuñu ko sukkandiku wuñu ci ñoom ngir jëfandikoo kese ne sukkandiku yaama neex sukkandiku wuñu ci ñoom ngir ni dañoo réere la ca ne dañoo xam la ca ne xam ni sukkandikuwaay la ñu sukkandiku ci Buxaari loolu tekkiwul ni lépp lu ci ñëw takunu min al musallamaat la day dëgg la yenn saay walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fi ixtilaafan kathira lépp loo xam ne dafa jóge fu dut yàlla lu dut alquran mën nga caa gis njuumte waaye benn njuumte ci jaani bu junni xasanaat loolu dëgg-dëgg warees na koo nangu la ñuy tasarrué nag di ko def porox ndoll wa ñuy duggee pour mën a jëm Buxaari mooy nii ak Muslim mooy la nga xam ni moom la borom xam-xam yi wax ci téere mustalax yi boo demee Ibnu Salah wax na ko mboolem ñi talxiis ay téeréem ñi talxiis téeréem ba di muqaddimatu Ibnu Salah wax nañu ko ku demee ni Nawawi fi irshaadi tullaab alxaqaayiq ak ci at-taqrib wa taysir li maarifati sunan al-bashir an-nazir xam ni ñaar yooyu muqaddimatu Ibnu Salah la ca talxiis ku demee ni maxaasinul istilaah wa fi tadmini kitaab Ibnu Salah bu Jalaaluddin al-Balqini lu demee ni al-manhalu rawi bu Ibnu Jamaat al-Kinaani lu demee ni al-iqtiraax bu Ibnu Daqiq al-Iid al-Muuqiza bu Zahabi da nga fa fekk loolu Muxtasarul Jurjaani da nga ko ca fekk al-Kaafi bu Tabrizi da nga ko ca fekk da nga ko fekk it ci Tadribu Raawi sharhu Taqribu Nawawi bu Suyuti
da nga ko fekk ci fathul mughith bu Shamsuddin Saxaawi da nga ko fekk ci tawdihul afkar fi sharhi tanqih al anvar bu as-San'ani Muhammad al Amir da nga ko fekk ci an nukat bu Xaafid ibn Hajar dellu fekk ko ci nuzhatu nazar dellu fekk ko ci at taqyid wal idah bu Iraqi dellu fekkaat ko ci lu mel ni ashad al fayyah bu al abnasi téere yi mustalax yëpp da nga ca fekk ñu ne la Buxaari ak Muslim dëppoo gi ñu dëppoo ni la ca nekk wér na loola boroom xam-xamu xadis yëpp dëppoo nañu ci lu dut nag ay xadis yoo xam ne dañ ko caa settee te yooya ñu ca settee yëpp boo ko xoolee ñaar téeméeri xadis la ak fukki xadis ñaar téeméeri xadis ak fukki xadis ca Buxaari ak Muslim am na ñu ne wérut ijmaa amu ca du ni wérut waaye ijmaa daa amut ci ak wéram ndax ku mel ni Daaraqutni ak Abu Ali al-Ghassani ak Abu Ali an-Naysaburi ñoom ñëpp am na xadis yu ñu tànn ci Buxaari ak ci Muslim lépp boo ko boolee ñaar téeméeri xadis la ak fukk ñaar téeméeri ak fukk yooyu ñoom ñaar dëppoo nañu ci solo ci fanweeri xadis ak ñaar Buxaari yi rek solo na ci juróom-ñaar fukki xadis ak juróom-ñett Muslim solo ca téeméeri xadis boo boolee loola muy ñaar téeméer ak fukk ñaar téeméer ak fukk yooya it ñoom waxuñu ni wérul mutlaqan lañ ca wax mooy ni charte yi Buxaari yi tënkal boppam ne xadis ya muy solo day tegu ci charte nangam Muslim it xadis ya muy solo day tegu ci charte nangam xadis yooya daa yées charte yooya tuuti te ku xam mustalahul xadis xam ni mustalax dina li wér kese dafa am ay étape mën nañ ko natt ci ay étapes yu baree bari toll na xaw naa toll ci juróom-ñaari étape ci wér la ca njobboxtan la ak la ca topp ak la ca topp ay étape la ci wér bii wér na bii wér na waaye bëlee ko gën a wér bii tamit wér na waaye ba mu topp ko gën a wér loola dafa am ci mustalahul xadis Buxaari ak Muslim nag dañoo tànnoon ne la gën a wér rek la ñuy solo yenn saay nag ñu solo ci seen biir téere loo xam ni yeggut ca la gën a wér ci tabaxa ba gën a kawe ci wér waaye ci ñaareelu wala ñetteelu dayo ba ci wér foofa la seen riwaaya boobu toll foofa la seen riwaaya yooya toll ñooñu lu ëpp ca lañ leen nax be ci wàll woowa la paani xadise dafa wérut waaye dafa wàcc an darajati maltazamuhu min as-siha fa wàcc yooya tuuti imma mu doon saxiix li xayrihi ci misaal yooye lañ leen critiquer am nay benn yoo xam ni nag ku mel ni xaafis ibnu xajar ci hadiyu saari mu ngi wax ni effectivement lu néew la mu ne effectivement li ci Daaraqutni wax loola la ndax ñoom ñooñu koo ca laajoon téere Daaraqutni ba du la tontu dañu dégg rek ne am na ay xadis yu wérut ci Buxaari ak ci Muslim léegi li leen neexul rek ñu ne yooye ca la bokk lu leen neexul ñu ne yooye ca la bokk bu chii bi jëlee ya ko neexul ne yii ci la bokk salafi bi jël ya ko neexul ne bii ci yii ci la bokk suufi yu bi jël ya ko neexul ne bii ci la bokk ashari bi jël ya ko arrangé wul ne bii ci la bokk maturidi bi jël ya ko arrangé wul ne bii ci la bokk tijaani bi jël la ko arrangé wul ne bii ci yii ci la bokk murit bi jël ya ko arrangé wul ne yii ci la bokk xaadir bi jël ya ko arrangé wul day dem ba téere bi dara du ca basi nii la ñu def te loola mooy li xew tey ku ci nekk la arrangé wul ci Buxaari wala ci Muslim da nga koo boole ca yañu wax ni wéru day dem ba téere ba dara du ca wérat wala iyaadu billah kon yooyu ay caaxaan la wax nañu ni koo ci laajoon téere Daaraqutni ba muy waxe loolu du la mën a wax turam wala bu la waxee turam musuta teg bëtam ca téere booba fa ko Daaraqutni di waxee ku jàpp ni Buxaari dafa wàcc sartam mooy lan Buxaari wàcc gi mu wàcc sartam loolu lan lay teg mooy ni dafa ne la gën a wér laay génne ci sama téere yenn saay nag mu wàcc tuuti ca la gën a wér lu wér lay doon waaye bokkut ca la gën a wér problème Buxaari loolu rek la waaye wàcc sarta Buxaari la mu waxoon defu ko ndax dafa wàcc sartam loolu waxi lan la ku déggul mustalax booba mooy waxe noona xamul mustalaxu nazala an chartihima fi baad al ahadith xam ni Daaraqutni wax na ko Abu Ali al-Ghassani wax na ko yenn ci borom xam-xam yi wax nañu ko yooya ay xadis yu néew la
kii bind juróom-ñeenti junni xadis taqriban kii bind fukki junni xadis ak lu des dajale ko taqriban amut luñ ca mën a génnee lu dul ñaar téeméer ak fukk gàcce ngaalaama ñoom ñooña nañu jéem ñoom njariñ seen xeet taalifal leen ay téere yoo xam ne dinañ leen leeralal lu leen di jariñ ci seen diine waaye amul kenn koo xam ne gisal nga ko mu bind benn téere du ci xadis du ci fiq du ci dara topp di wax rek nañu bàyyi wax ji te dem jàngi nañu bàyyi wax ji te gëstu moo ëppal ñëpp njariñ ka nga foog ni moo ëpp xam-xam ci àddina bi nee naa la mënuñoo doon taalibey ñooña ñun ñëpp ay ndonga daara lañu ñun ñëpp ay taalibe yuy gëstu lañu ñun ñëpp lu ci waay wax bu dee lu wér lu ñu mën a dégg la da nga koo toxal amul kenn ku fi mën a wax lu am njariñ te fekk toxaloo ko kon toxal ay wax nag jarut fëgg dënn jarut yëkkati mbagg jarut jàpp ni yow yaa xamuñu dara ñun ñëpp ñoo ci yem xamuñu dara ci kanamu ñooña bu ñu nekkee ci sunu kër nag tane ca kër ga ca biir jigéen ñàkk xale ya sañ nañoo wax ndax ñoo leen tane bu ñu nekkee ci quartier ba amaana jàpp ni ñoo ci tane sañ nañoo wax waaye ku ci wax lu wér da nga koo jëlee ci téere amul kenn koo xam ni mën naa ijtihaad ba yegg ci mën a tasxiix ak tadif dañuy toxal rek ñëpp dañuy toxal kon nañu delloowaat suñu xel xam ni l'islam du fowukaay ku fowe Buxaari yaa ngi fowe l'islam nañu delloowaat suñu xel xam ni diine ji du fowukaay ku fowe Buxaari yaa ngi fowe diine ji loola laa amoon lu ma lay tënkal ci loolu am maana waa jooju nga xam ni mi ngi wax ci al mutawaari moom mutawaari ki ko bind mooy li ma waxoon rek jarut ñu koy dellu ab chii la ab chii bu bon la bu tudd Muhammad Jawad Khalil moo bind kashful mutawaari fi sahih al Bukhari la lay wan loola ne chii bu taassub la chii jaamit wa mutazammit la lay wan loolu xoolal fa mu ubbee téere ba muy ubbi téeréem kashful mutawaari muqaddima ja mu def alhamdulillahi rabbil alamin la wax wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin muhammadin wa alihi altayibin altahirin wallaanatu ala aadaihim ajmaina ila qiyami yawmi ddin dégg nga loola julli ci yonent bi ala ashraf almursalin muhammadin wa alihi altayibin altahirin wallaanatu ala aadaihim ajmaina ila qiyami yawmi ddin aadaihim yooya jubluwu ci lu dul sahaaba yi Abubakar Siddiq ak Omar ak Ousmane ak yeneen sahaaba yi nga xam ni ñoom nee nañu ñëpp dañoo murtat ñoom ñëpp ay yéefar lañu ba mu def Ali yeeg juróom-benn nit muy juróom-ñaar wala ñetti nit si yenn riwaaya yi nga dellu xoolaat la muy wax ci biir muqaddima ji ne i'lam axil karim bi anna sahih al Bukhari wa Muslim yu'tabaraani min asahi al kutubi inda ahli al aamma ndax ñoom chia yi dañoo jàpp seen bopp ni ñoom ñooy alxaasa ahlu sunna ñooy amma ñi nga xam ne ay jumhur lañu nii rek xamuñu jànguñu jonguñu xamuñu dara ñoom foofu lañ leen teg gis nga kii lay wan ni chiiyun haalikun wa mutazammitun jaamid kon kooka moo bind kashful mutawaari yow nga doon taalibeb tiijaan wala nga doon taalibeb murit wala xaadir di dellu ci kii kon loola imma la shakka ne anta jahilun jahlan murakkaba xamoo xàmmeewoo ràññeewoo dem jàngi moo la war dem jàngi moo la war paa ngay jël di critiquer ku mel ni Bukhari loolu lañ amoon luñ lay tontu sëñ bi gajaga di ñaan yàlla mu defal la tawfiq defal ñu ko ñaan ko it mu wërsëgal ñële ak hidaaya jubbantil leen seenug ndëngte gindi leen ci seenug réer teg leen ci yoon gannaaw ba ñu sànkoo ñu xam ne diine jii du ñoom ñoo koy yàqkat yi jaar nañ si lu baree bari waaye kenn mosu cee réussir ba junni at ak ñeenti téeméer ak lu teg ñoom duñ ko mën a yàq nañu toog noppalu nafa ay jamono na mu amee woon ku mel ni Malik di difaa ani sunna am ku mel ni Shu'batu ibnul Hajjaj di défendre hadith yi am ku mel ni Ali ibnul Madini ku mel ni Yahya al-Qattan ku mel ni Yahya ibnu Ma'in ku mel ni Ahmad ibnu Hanbal ku mel ni Bukhari yi mooma ñu ciblé ku mel ni Abu Zur'at ar-Razi ku mel ni Abu Hatim ar-Razi ku mel ni ñoom Daaraqutni ak ñoom Nasaa'i ñooña nga xam ni ñoo nekkoon di défendre hadith yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jumlatan wa tafsila yàlla du deñal mukk di tàggat ci jamono ji ñoo xam ne dinañu mën di défendre taxawaayu ñooñu di défendre loola nga xam ne mooy source diine ji te di ñaan yàlla yal na yàlla baril ñooña te yal na yàlla néewal misaalu ñii ñu doon tudd léegi wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain